ay waay mbokk yi suluxu dina fa bàyyi chef de quartier waaye suluxu bi gaaw na de ay waay bàyyi na ko fa romb na chef de quartier ay waay suluxu mi gaaw na de waaye lu muy gaaw moom dafa ko jaaxal na ay waay léegi ñu yegg si ci ligne d'arrivée bi de mbokk yi suluxu ak moomu dëxa ay waay ku nar a jël course bi ay ku nar a gañe tey ay waay 5 millions yi ku ko yóbbu tey suluxu la wala moomu dëxa Modou dëxa ñoom Jackson ak chef de quartier ñu ngi si ginnaaw boolu ginaar lañ leen tegal foofu ñu ngi lekk de waaw mbokk yi moo dëxa la lay def nii ay moo dëxa tourné na kii fu mu jëm ay waay kii lu ko dal dof fi ñox si moom nag maa ngi koy doog a gëm mbokk yi dafa mel ni suluxu moo nar a gañe course bi de Fatou Pobar waxoon naa la course de vieillard bi maa koy jël waxoon naa la man sama kanamu paa la mais sama yaramu jeune la man 18 ans laa am Fatou Pobar yow mën nga ci patu de maa ngi lay dégg ba fii man xam naa lépp de 5 millions yi dugg sama kër mooy dagg seen xol mais ku mer clamel yàlla je suis le vieillard le plus rapide du Sénégal te mënoo leen ci dara. Bonjour, lagi Mbuluxu. Jackson biiru maafe biiru dëxin biiru tigadege biiru keccax. Lagi Mbuluxu, yaa ngi toog. tooguma de dama taxaw. Mbuluxu, arrête de faire le job. yaa ngi gis ma toog nga may laaj ba xam maa ngi toog. Ok, gaawul. Mais félicitations pour la victoire. Merci Jackson, toi aussi félicitations. Vraiment da nga ma bett xalaatuma woon ni di nga jël 3e ci course bi. ak sa biir bi. Mais Mbuluxu, man sama biir bi taxawuma fi di de. daw rek laay def. Je cours comme un lapin. Oui, gis naa loolu. yow kay ndaanaan nga Jackson. Mais Alaaji Mbuluxu, est-ce que tu peux me prêter 50 000 francs? nga ni. Mani, nga abal ma 50 000 francs. Jackson doxal fooy. Mais Mbuluxu. Jackson abaluma la demal sa yoon. bi may sol sama kilot topp naaj bi di entraîner yaa ngi dem may ga di laal say spaghetti ak say omelette yu baax xool ko ak gàttaayam bi muy mel ni bërigo diwtiir xaral man ma ñëw dugg si biir jam sama survêtement lal sama basangte noppalu xaar sama ginaar reer. salaamaaleykum laaj suruxu. Modou dëxa da nga may tiital yow. xawma laa wax xawma laaj suruxu yow da nga bon. bon mais Modou lu xew. xamoo ko course de vieillard la moo tax nga ne ma Jackson ak chef de quartier ñu ngi lekk ginaar. Modou kon yow yaa ngi si loolu ba léegi waaye doxal fayu waay. yow triangle laaj suruxu. waa léegi ma laaj la benn affaire Modou. waxal. yow boolu ginaar ak 5 millions bu la gënal. boolu ginaar moo ma gënal. mu am pomme de terre ak mayonnaise ak tuuti ketchup. xool ko du lii la ñuy waxat sa dof gi course bi nga arrêté ndax ginaar soo ko gañee woon chaque jour mën nga am ginaar fii ba déwén. laaj suruxu yow tey tam lay rey. déedéet dafa ndànk Modou bul ma rey. xoolal kër xaaliya anniversaire moo fa am ay ginaar yu ngant lañ togg ak pomme de terre. ginaar. xoolal ma dof bi xaaral man ma gaaw tëj sama buntu kër gi. ginaar. xew-xew amatina de xale yi seen livre les courses de Suluxu ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen